ndeysaan Mbine Thiadione éliminé ki nga xam ne mooy Go Fodé muy lam Prip Dip lii mooy Prip Dip ndeysaan Mbine Thiadione Fodé Sarr Mbine Thiadione Fodé Sarr Gora Sock Bébé Mama Ndiara ndeysaan Mbine Thiadione jàpp na ko meke nangal ne stade municipal ne Ngoundiane ñu ngi ci demi-finale yi ku ci daan da ngay qualifier finale attention Gora mu ngi koy harcelé waaye Fils de Mama Ndiara mu ngi bañ lu ñu boot moo bëri moo yaatu nga xam ne ñaari ndaanaan la ñaari ndaamal match lañu te ñoom ñaar yëpp seen fort mooy jàpp waaye diggante ki nga xam ne mooy Fodé Sarr ak Mbine Thiadione nee naa la ramal attention oho Fils de Mama Ndiara bañ na ko Gora rasu da koo jël Gora rasu mu ngi noonu demi-finale fii ci stade municipal bu Ngoundiane samedi 1er juillet 2023 yéen a ngi seetaan Légende TV ak Phénomène TV ndeysaan di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ñooy bës tey partagé di bës cloche notification bi rawatina waa diaspora mbokku internet yi mu ngi noonu ñaari xale yëpp jàppante nañu ndax final bi day dem Mburuwaay ndax day dem Jaag ndax day dem fi nga xam ne mooy Cangaay yàgg bawul dara nañ xaar yàgg mu ngi noonu jàppante nañu ñoom ñaar diggante Sokh bu Ngoundiane ak ki nga xam ne mooy Fils de Mama Ndiara waaye ñaari ngemu yu ruus diggante Mbine Thiadione ak Fodé Sarr jaajëfal simna Murit daa mel ni combat bi revanche lay doon ci Fodé Sarr ndax ci korité bi Gora Sock te ko daan fii ci stade municipal de Ngoundiane kon fii nag victoire arrangé na ki nga xamante ne mooy Fodé Sarr boo ko defee revanche lay doon ci moom ci Gora Sock bu Gora Sock amee victoire ci waaw combat bi moom dina metti torop sax xam nga bu dee ñoom ñaar ñoo dem final loolu du neex bu dee Gora Sock ak ki nga xam ne mooy Mbine Thiadione ñoo dem final loolu neexul nañ leen teel a partagé suñ góorgóorlu rek lu amam solo la waaye loo ci mënta dégg du yomb ndax ay ndaanaan lañu ndaanaanu lamb lañu ndax lutteurs yi bari woon nañu poids lourd bi poids léger bi seere woon na waaye ñeenti mbër moo ci des ndax nag yi day dem Mburuwaay ndax day dem Cangaay wala day dem fi nga xam ne mooy Jaag xamaguñ ci dara nañ xool ñu ngi jàpp ñu ngi lewetoo ñoom ñaar diggante Gora Sock ak ki nga xam ne mooy Fils de Mama Ndiara bu Cangaay ndaanaan la mu ngi noonu waaye Mbine Thiadione ki nga xam ne mooy Fodé Sarr ñoo sol ngemb yu ruus yi neex na ñoo xamee waaye ñaari ñu ngi buuxante rek waaw attention la ilaha illallah waaw attention la ilaha illallah ki nga xamante ne mooy Fils de Mama Ndiara daan na Gora Sock ndeysaan lii doy na waar boy bi daan na Gora Sock waaw di courage Gora di courage jibi combat bi yéeme na waaw des na diggante ki nga xamante ne mooy Mbine Thiadione ak Fodé Sarr ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ngemb lu rouge lañ ngemboo
Gora e faña baf. Oh, Meti courage Gora, c'est de l'espoir. Revanche la ndeysaan. Fils de Mama Ndiara Gora Sock. Ndeysaan, c'est de l'espoir. Mama Ndiara nee naa leen waaw doy na waar lool ndax xam nga ne nee naa la Fils de Mama Ndiara dañ koo yeb doomu champion la doomu mbër la moo éliminé Gora Sock léegi gis nga stade bi nee la ñëpp a jóg mu nekk surprise bu rëy ci gars yi ndax Gora Sock ku mu mujj a dajal fii lang nañ ko mu ñibbi nga xam ne naanaanu lamb la bokkoon na ci favori yi nga xam ne ñoo nekkoon ci poids léger yi waaye ci diggu géew gi ñu ngi fi am ba léegi rek doomu ndeyam ki nga xam ne Mboye Mbiñ Caajoon moo dese drapeau mburuwaay bi waaye mu ngi tase ak xale bi nga xamante ne jàmbaaru lamb la muy Fodé Sarr.